boo saxalee tamit di def allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi man boobu sama salaatu la alaaji Pape salaatu googu yéeme na yéeme goo xam ni nit ki du ko def di dellu ginnaaw mukk ci àddina nit ki du ko def di soxlaal kenn ci àddina xaalis wala leneen wërsëgu àdduna suñ borom da lay dimbali da lay teral allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi da lay dimbali di la may wërsëg nit ñi di la bëgg par force te duñ ko mën a bañ allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi képp ku koy def suñu borom da lay may njaboot allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi soo ko dee def ci biir kër di ko liggéey kër googu suñu borom da koy def daarul maxfira sallallahu alayhi wa sallam Pape léeg-léeg jigéen ak góor nekk ci biir kër gi naqar yi metti maanaam waxuma sax metti xuloo ak yooyu waaye góor gi day tës tësi affaire am jafe waa nga xamante ni bu xëyee dem di wuti dépense sax day metti kooku li ma koy digal wala ma koy digal soxnaam saa su góor gi génnee dem soxna si sangul ba set jàppal ba sell nga téye salaatu ala nabi di ko def day mujj kër gi day naat par force am na nag ku ma laajoon laaj bu am solo jigéen la mu ne ma ndax bu tollee ci période am dina mën di def azkar yi wérd yi maanaam ndax bu gisee ngànt la waaw bu gisee ngànt wala ndax dina mën a def salaatu ala nabi wala ndax dina mën a jàng alquran maanaam sobe boobu nga xamante ne ni ngànt la di la tere julli terewul a wér terewul a ko de ni nga ko daan defee bi nga nekkee set boo setu nit mën ngaa continuer di wér say wér bu dee alxuraan la mën nga koy tari bu dee kaamil bi nag bul ko laal ndax laa yamassahu illal mutahharun alxuraan kenn du ko laal nga wér waaye mën ngaa def sa sala parce que ñun ñu bëri dañu am application kaamil ci suñu ay téléphone est-ce que pour laal ko il faut ñu jàpp même bu fekkee ci biir téléphone bi la nekk. saa soo koy ubbi waaw moom da ngay jàpp da ngay am jàpp ndax kaamil la alxuraan c'est bon à savoir application bi saa yooyu dugg ci kaamil ba ubbi war a yor jàpp tey nag baax na booy jàng alxuraan ubbi nañ ko ba tey te amuñu njàpp remercier leen waaw point bu am solo waaw gars yi ubbi nañ ko ba tey te jàpp moo tax boobu insisté ci am na solo trop dee daal yow yàlla dimbali na la nga toog di jàng alxuraan nga yëkkati sa téere bi rek dem seen nga xamante ni yaa ubbi application bi application bi daal ni teggin te boo ko ubbi mu wóor la ni kaamil bi la mat na sëkk na nga dem jàpp ba set leer ñu may envoyé message di laaj comme muur yi nga xamante ne dañuy dem wuti këyit wala koo xam ne da nga dem wuti visa yan léemaay wala yan ñaan nga mën a def pour mën a am këyit yooyu léegi nag tey laa koy joxe lii maye këyit pour ñu nekk bitim réew te waaw maa koy maye ku nekk Italie nekk France nekk foo mën a ne ci addina bi maa ngi nuyu sama xarit yi ne foofu yëpp ñoom ñëpp a ngi seetaan ñi di nuyu waa Amérique alaaji ndaw maa lay wax billahi lazi la ilaha illa huwa ñoom ñëpp fi mu ne nii dañoo bëgg laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim képp koo xam ne yaa ngi koy def guddi junni bëccëg junni mooy 1000 fois 1000 fois mooy kurusu téeméer gi nga wër ko 10 fois looy wax laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim waaw junni yow fa nga yem képp bu fekkee ni mënoo def junni suba junni ngoon del def heure boo jullee nga def téeméer ah loolu yomb na di waxtu wala ci moom kay dañu bind tey ren ni ñu signé ko man maa ko joxe képp koo xamante ne ni tàmbali ko may naa la 3 semaines waaw su koy génn 3 semaines suñu borom dana la dimbali goo xamante ne ni yow ci sa bopp dana la yéen xanaa xamoon ni këyit moo gën a tuuti ci lii ndax fi mu ne nii léeg-léeg boo demee Europe wala nga dem Amérique foo mën a dem day gis ku yor këyit nekk citizen wala mu nekk nationalité française wala dara mais da ngay fekk mu nekk SDF sans domicile fixe lay doon yor këyit taxut a ami xéewal dëgg la nan ñaan xéewal yàlla dëgg la de sëñ Tuubaa nee na abdurru wa nafu min arrahmani laysa min ad-bidaani wa suudaani nee na lor ak njariñ mi ngi ci loxol yàlla nekkul ci loxol nit ku ñuul wala nit ku weex mais këyit gi tam day tax nga ñëw vacances Sénégal maanaam këyit gi maanaam fi ne waaw am këyit am xéewal ba noppi am xam nga kee jóge lekk ko toog fii di sonal nit yi ba am ñoom këyit du ñëw toog
laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim dee leen ko def macha allah. ku koy def junni suba junni ngoon nekkal fii TFM di fi liggéey te teg ko ci njub kenn du la mënal dara ndax yéen a ngi dégg nekkal ci société ba di liggéey laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim nga di ko def ku yàlla bind du la mënal dara allahu akbar bu dee da ngay jékki-jékki sax di tiit del teg sa loxo ci sa bënn fii ci sa xol bi fii féete xol bi di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim man dana toll léeg-léeg réew war a am lu metti lu fi war a dal wala lu baax lu fi war a ñëw ma wéet ak sunu borom ñaan ba loola agsi wala ma wéet ak sunu borom ñaan ba sunu borom dàq loola. kon yan ñaan ngay digal waa réew mi ñu def ko. li may digal waa réew mi lii ma wax sànq laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñëpp defoon nañ koy def junni suba junni ngoon wala ñuy def laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim heure bu ñu jullee téeméer ba pare bari salaatu ala nabi yonent bi mooy solution bi. nañuy def salaatu ala nabi di def salaatu ala nabi di def salaatu ala nabi ba keroog mooy solution bi rasulullah léeg-léeg sax da ngay tëdd di xaar nelaw jamono jooju ngay yàq di xaar nelaw yi agsi del wax sallallahu ala muhammadin wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nga am wala la ilaha illallah nga am njàpp ak ñàkk njàpp war nga ko mën a def maanaam boo ko dee wax suñu borom gis nga bis bu la ci nelaw fekkee da ngay jekki-jekki boo yeewoo yàgg ki taxawoon di jaamu yàlla yéenay tolloo benn daraja macha allah macha allah macha allah yéenay tolloo benn daraja kon nag alaaji Pape waaw li duuf ci nag bi yépp xaju fi